الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله خير الخادم ما نيغي نيو مولم نيي سيتان اك دي ني ديغلو نيي نيو وا سنغال نيب دي نيان يالا سونو بروم سبحانه وتعالى مو موسول ني سي شيطان الرجيم ابليس دي ماكيسال اك نيم اندك choono yi ñuy teg mitin yi ak toroxal yi ak nit ñi ñuy rey yàlla nañu yàlla atteeg ñoom yi yàlla na leen yàlla toroxal bala ñoo wàcc pouvoir bi yàlla nañu wàcc nu mu gën a gaawate wala ñoo wàcc yàlla na leen yàlla toroxal ñoom ñëpp yàlla nañu yàlla atteeg ñoom bi jaayi na bilum sara barke ba allahuma inni asaluka bi anni asadonnaka anta la ula ilaha ila anta al ahadu al samadu lam yalid walam yuwalad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Aca ndigalal Seydina Ousmane Sonko mu sel mangok ñun commencé nañ fi ci Italie waaw commencé nañ tay fi ci Italie waaw dañu xawona ñak temps motax waye nak li lancement rek ngone inshallah ci lañu def.